أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi nuyu mbokk yi saan yëpp di leen jaar bu baax. ñoo ngi fi nag ci Ndiangba Mbodj mbooloo mi toog mooy mbooloom ahlu xasida nekk ci Louga ak li ko wër lépp ñu doon daje fii nii di waxtaanee bis bi nga xam ni mooy màggalu xasida yi ñu koy amal 7 décembre. loolu nag liñ ci soññ tey mooy ñi ngi soññ Louga ak li ko wër lépp di leen xamal ni ren jii ahlu xasida mi ngi wàcc bu ko ànd ak wàllu gépp muy màggalu xasida yi nekk nga xam ne noonu la daan wujjee ca bis yi nga xam ni sëñ Muntaxa Mbàkke yaa na fi yàgg te wér daana ko woote ne leen wujjee noonu lañ bëgg a wujjee màggalu xasida yi ca jaalibatu maraaxib ci ngettal sëñ Amsatu Mbàkke incha allah rabbi ci fànn yëpp muy ci durus bi muy ci wàllu dem bi muy ci wàllu xéewali lépp ñu ngi koy wàcc mbooloo mi toog leen lu nekk am na ku ko yor di ci soññee waaye daal ñi ngi yëgal wàllu ko gépp bëgg ñun ñëpp ñu ànd nekk benn say demandoo lu waaye amit ñu ngi koy saako ci yow te nga bëgg koy def ci bis bi jëwriñ ngi daara ju bokk ci mbooloo mi ak dëkk bu mën a nekk boo ko joxee danañ ci jot moo xam aw nag la moo xam ceeb la moo xam diw la moo xam bisaab la baa sukkër la baa kafe lépp ñu ngi koy sàkku ndax bëgg nañu faa dem demin woo xam ni woo ràññeeku la ndax taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñoo fay dajee te ñun incha allah rabbi bëgg nañu faa dem defeen wu ràññeeku am nañ fa sun wàññi bopp boo xam ni la ca dem lépp bëgg nañu ko def incha allah rabbi loolu nag ñu ngi ciy woo waa dëkk bi yëpp bàyyiwuñ kenn waa ngi ñoo ngi woo ñëpp ci bis bi képp koo xam ne da ngaa bëgg a dem it te am paas ba soobu yàlla ñëw transport bi daan wax yëpp ni muy demee ak départ yeeg lépp. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa diwaanu ahlu xasida région Louga seen mbokk Saliou Ba moo leen nii di leen siyaar bu baax a baax di siyaar mboolem ñuy yëngu ci xasida yëpp nag ci diwaanu Louga yi ak fu fi waay mënti féete xanaa lu jëm ci wàllu bis boobu ñuy waajal rek muy le 7 décembre ñu dëkk amale ci jaaliba ci bisu sëñ Amsa boobu nga xam ne da ci am ndigal ci sëñ Muntaxa ñu xam le ni mboolem diwaanu Louga région bi fu waay mënti nekk ñu ngi ci wàccaay wi te incha allah transport bi dañu ko waajal ni ñu waajalee transport bi nag mooy mboolem daayira bu ci ne dañu la bàyyee ak sa transport waaye gox bu ci nekkit am na ko fa nekk nga xam ne jëwriñu daayira ba kooka lay jokkool ci wàllu transport bi li nga xamante ni mooy Kébémer ak li ko wër yoon woowu ba bala muy génn ca Ndóoyeen ki yore wàllu transport bi mooy Serigne Aliou Diop bu Sagata kon nag bépp jëwriñu daayira ba nga xamante ni yaa ngi ci gox boobu te am mbooloo mu bëgg a dem ca bés ba Serigne Aliou Diop ngay jokkool waaye li nga xamante ni si itam mooy commencé ca Potou ca ndox ma ba balaa ngay egg ca Louga ak dëkk yi wër Louga ba balaa ngay dem Ndóoyeen itam képp ku bëgg a dem ca bis ba Serigne Pape Maguette Sarr ngay jokkool kon nag bis boobu ñu xam ne ñu ngi koy waaj te fas yéene dem ca bis ba teew fa teewin wa sëñ bi bëgg kon nag ñu xam le ni samedi boobe di la set kër Serigne Sidi moom sëñ Abdou Lahat dañuy daje ci HLM fas fa yéene julli jee suba ngir daal di fay man daal di jóge dem jaali ba ca liggéey ba kon ñu di ci soññ mboolem daayira yëpp ñu teel waaj képp koo xam ni kii daal yaa ngay jóg na nga xam ni fu 7 heures jotee incha allah oto yi daañu fa jóge dem jaali ba. waa ahlu xasida région de Louga ndongo leen jóg Touba Sagata mooy àddu ci kàddu gi li nga xam ne liggéey bi ñoo xam ne moom lañu ànd di jëm ci Touba Jaalibatul Maraaxib mooy bisu xasaayit bi fee sëñ Amsa di ko fa amale incha allah ñu ne woon doon réunion kër sëñ Mbàkke Mbodj bi ñu fi jógee ci réunion bi nag ñoo ngi soññ mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi li wër Louga gépp yi ngi fa war a amal ab liggéey bu yaatu ci wàllu organisation bi ak wàllu jëm ci addi yi nga xam ne bis bi war na koo jagal loolu la ñuy fàttali ñëpp ajuma ji war nañoo dem ci waa organisation am na ñu fi war a jógee ci wër Louga ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñooy si wetu Louga yëpp war nañ fay xëy ci ajuma ji dem Touba ngir waajal loola war fa amal waañ woo xam ne dañ fa war a def ay bernde yu jëm ci bis ba kon nag loolu ñoo ngi koy fàttali ñëpp
képp koo xam ne it lii egsi na ci yow sa mbooloo nga soññ leen te fàttali leen liggéey boobu tey saa su ne bu ñu jógee ca liggéey boobu ajjuma lañ war a dem fanaani Touba su ko defee bu ñu fa fanaani bu bësee nag ñu xëy liggéey boobu ñu nekk ca ba suñu borom def ba liggéey bi mat mën a yeewee ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaar di leen màggal di jël siyaar bi ak nuyoo bi teg ko ci loxo jëwriñ sëñ Mbàkke mu mel ne kàddu yi fi jaar sax matale na waaye liñ ci dolli sofaat rek mooy soññi ñun ñi nga xam ne war nañ faa teew ak nañ fay demee sëriñ bi li mu soxla ci ñun mooy képp ku ñëw rek ne ca baas ba durus ñiy liggéey ca waañ wa ak xidma ga ñuy def kenn ku ne nekk fa nga war a nekk loolu daal lañ ci soññi di ci soññi suñu bopp di ci soññi mboolem fu fi jëwri nekk ak mboolomam jiite kon ñu waaj ko bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga xam ne mbir mi sa mbir la yaa ko war a defal ñoo bokk bëgg akuk jëmu muy sëriñ bi te sëriñ bi loolu la ñuy boole nii ndax moom moo sabab lii wëlbatiku boole ñoo sëñ Mbàkke mii kon bu sëñ Mbàkke waxee rek yóbbaale na suñu kàddu yëpp moom daa baax rek waaye yóbbaale na suñu kàddu yëpp kon ñu ngi ciy soññi mboolem jëwriñ yi nga xam ne ni si yor nañ liggéey bi kenn ku ne def ci sa yitte def ci sa pas-pas ba na ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko ni bis bi le 7 lay doon di samedi dafa am ñoo xam ne dañuy dem ajuma ci ngoon dem fanaani ji wala taxaw wàllu liggéey bi nga xam ne moom lañ fa war a def ñi nga xam ne ñoo ñëw samedi ñu teel a ñëw 7 heures na leen fa fekk fu waay nekk na nga xam ne 7 heures moom war na laa fekk biir Touba bu ko defee ñu teel a waajal ndax bis bi day teel asalaamaaleykum wa rahmatullah. a'uudu billahi minash shaytaani wa tayyibal mamarkal awtaani bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu wa lahul azmaanu